allahumma laka sumtu wa dika amantu wala rifika afartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu. waaw léegi yow Mame Thierno yow lan mooy sa problème. dara man su ma la gisee damay tiit ba sama xol bi banque moo tax. West Africa SN Production. kon xam nga ne doo def jàmm du jàmm. waaw man lu ma def ba nga naa ma doo def jàmm. man ba gis nga def ni sa kanam gi ni mu ñaaral. dinaa fu ñaaral yow munoo bàyyi di weer ci deg bi di jaay ñaq fayda di leb ay xale yu ndaw koo ci gis ne ko may ma wala lebal ma ba ñu toog di la bajee ci mbed mi ba may dox ay xale yu ndaw di ma kar ci mbed mi di ma wax ne danga leen di leb. Dibor. waaw. Thierno nan laa lay vocalé yow tey suba ba léegi yow liiroo sama vocal faale woo ma. ah déedéet nag foofu moom da ngaa juum nag man nee naa man du ma liir vocal ci naaj bu tàng damay bàyyi ba ndogo ba pare mu soog koo liir di. Thierno yaa ngi bëgg a changé de. man damay ndogo ba pare soog a liir vocal de. waaw Thierno yow Thierno dimbali ma nga may ndogu. waaye tamit nag daal ma xiif ak déglu ak i wax daa mën a ànd. béréb sax man waxuma loolu. yow sama waay nga. waaw loolu Thierno dépp bi ñoo àndandoo ñoo màggandoo ñoo defandoo lépp. loolu moom am na moom. donte nag yaa mel sa melu bopp. ah déedéet yàlla mooy bind moo bind ni man dara daluma de man sama wax moom moo nooy da ngay wax loolu préciser mu leer. waaw dëkk bi daa jaxasoo. waaw dëkk bi jaxasoo. wuy ma booy bi. waaw yow leer na ma ni leer yàlla ni moom rek laa bëgg. waaw dëgg la te Thierno booy bi ñun ñett ñoo yarandoo si kon bi te yow moom rek yow rek yaay gaay nam keuse. dëgg la Thierno yow man la laa lay jariñ. ah moonte nag maa ngi ci dox ay jéego de. yow an say jéego. déedéet nag chaque jour nag saa bu ngeen amee kii nag maa ngi ciy wax kay wax ma li nga bëgg rek. waaw Thierno nga teg ma ci as ma dem exploité ko. lekkal espace bi Thierno. waaw. Thierno yow papaam gis nga ni bëgguma. dëgg la gàlleem kenn bëgguma ci. dëgg la de. maire am nag mosu ñoo am rencontre mosu ñoo daje quoi te maire bi xam naa bu ñu dajee sax dina ko daaneel ndax boote bi la. mais bi daa bëgg ko rafet. dama bëgg nga déglu baax li ma lay wax soo ma dee jox ma information yu leer mbedd mi nit ñi kenn moomu leen seen lamiñ leen yor di wax te dëkk bi fi mu toll ñiy sos ak di fen ñoo ëpp ñuy wax dëgg man damaa bëgg yow boo jël information nga jël information ci man mais pas mbedd mi. waroo nekk ci kër gi ñu nekk ci situation bu nice nekk ci climat bu nice nga génn ca mbedd bi ñëw indi sa kanam gii gënoo maa doon séeréer nag dama la koy wax séeréer nga man séeréer pire laa jikko joo amaalu ko ëppale damaa bëgg rek mu nice affaire bi na nice na cool. yaa leb wala leboo ci mbed mi. kan laa leb lii laa lay laaj. booy yi nga leb. ban booy. booy yi jaay Dakar booy yi di jaay buy booy yi di jaay tuba yi yow bàyyi woo kenn nga bawul. yow booy jaay Dakar su ma leen mayul wecc du ma leen leb booy jaay Dakar dama leen di may wecc jaay katub Dakar nu ma koy lebee. ay te na nga la xamal benn affaire na nga la xamal benn affaire nga xam ko heure boo xëyee da nga may tàllal loxo di ma laaj. dépense bi. dama la jox dépense. waaw. dëkk bi nag escalier la nii la kenn ku ne da ngay dimbali ki nga tane am na ñoo xam dañuy ñëw fii ci kër gi ma leen dimbali mais man tamit su ma amee problème sama problème ay yeneen nit ñoo koy réglé loolu moom kenn munu cee mucc pour muy leer ci sa bopp yaay xëy di ma laaj man it su ma génnee damay laaj ni la affaire bi demee de yaa may laaj ma jox la yow xamoo fan laa jëlee li ma lay jox ndax maa gis ma liggéey man ci business laa nekk réglé rak tak dóor xoolal dugal génne sulli réglé pour sama kër dox noonu lay demee de damaa bëgg mu leer ci sa bopp voilà bu leeree rek neex. beneen bi si topp. am na beneen kon. waaw des na. mais yow ñaata information nga fi indi yow. parce que toj ngay wér di def ci dëkk bi. yow boo dikkee fii di forcer nit ñi ndogu. ak say yeel yi sew naan ndogu bi te nekkate boo génnee ci biti da ngay woor est-ce que mën nga wax te génn ci wax ji samay yeel. du ma ko si génnee ndax ci la bokkaale. yow war ngaa dem di laal ci booy Dakar bee di ci jënd ay pot di nekk ci mbed mi lekk ba sa biir fees nga ñëw fii di laaj ndogu. xam nga li nga may wax ni effet nga mel ni kuy jafte yow lii la sa xel mi day tee. non li nga may wax affaire de manque de respect la. léegi leen nga may defal demal si booy bi jàmbal ma Thierno nga waxal ma booy bi nga ne ko booy deeraa nga yokkal sama code. waaw xamante nañ. kon yow daal su ma déggee li nga ma bëgg a wax nii yëpp da ngaa bëgg ma def pédiri su ma jógee ci Deyong def pédiri daal def ci Rafinha rek. ok gis nga loolu Lewandowski dugal bal bi. waaw kay loolu kay mën naa waaye nag da nga war a xam nag ci weeru koor lañ nekk am na yoo xam ne doo ci xuus bu baax man li nga ma bëgg a def loolu mënu ma la kaa bañ a defal de parce que sama xarit nga la mais ci weeru koor lañ nekk nag. Thierno di nga ko def wala doo ko def. dinaa ko def waaw dinaa ko def waaw. li nga def li wala doo ko def. waaw dinaa ko def kay. yow sama waay nga man bëgguma defanteeg yow yii nii xam nga luy secret bi. dëgg la waaw xam nga luy game bi. dëgg la kay. fexeel booy ñu tëj saison bi. man ak moom ñu def yeneen ak yeneen. waaw bu ma amee yow problème. waaw déedéet moom mbay dangañ nag.
bu ma mbay dangañ. luy loolu. ma ne bul màtt sama loxo bi laa wax. ani lax damay màtte. baax ma dinaa fa dem naa ko wax. avancé demoon. waaw kii li ma waroon a jox démb. yoruma nag. dëgg yow sa ndogu yomb na. waaw jërëjëf 250 mën na dara kay dinaa wax ak Kumba dégg nga. incha allah waaw wuy ma yéen ñaar bu ngeen waaw garaaw jërë ma wax la. ngay laaj suñu wéetee ba xam naa ko fóon loolu nga bëgg a laaj. Thier yaa ngi bëgg a xam sama jikko de. magum jëmm toll ni man magum jël woor kaa ma xamal la dara nag ci woor nga xam ko tey koor moom kenn mënu cee tax kenn soo gisee sunu borom dem ba ni koor maa koy fayal sam bopp ndax koor moom bu la neexee dugg ci néeg bi naan bu la neexee lekk waaye looy def sa digganteeg sa borom la kon yow ba léegi yaa ngi jël sa noppi bàyyi ko booy bi ci mbedd mi man la laay doy Dakar xanaa Dakar su ma ko bëggee mën la dibóor defal ma Dakar looy doy Dakar su ma bëggee njambaandu buy mën la dibóor mais Dakar du lekk mete ku Dakar dañ koy lekk waaye njambaandu da ngaa nekk ku wérul bay lekk Dakar looy doyee Dakar gis nga nag sama xel mën na cee nekk sax ok ma commandé Dakar sama xel mën naa nekk ci njambaandum buy ma commandé ko mais dama ne su ma ko demee ba koy defarlu yaa ma koy defaral Diboo dama bëgg yow nga xam ni yow sa manque gii nekk ci yow laa bëgg nga réglé ko yow sa bopp bi daa paan foog ñu réparé ko yow da ngay génn ci mbedd mi booy xëpp lay wax rek nga ñëw dal sama kaw lii pour lan la damaa nekk machine bay paan yow laay wax est-ce que machine tanewu la est-ce que machine tanewu la ok ñi ngay fi def nag gis nga ñi ngay fi def nii yii dama lay wax rek gis nga yi ngay def nii xam nga fan la may poussé est-ce que xam nga ko Diboo temps yëpp nelawu ma yaa ngi may poussé sama xelam ci takk deuxième femme waxoo dëgg waxoo dëgg parce que man damaa bëgg jàmm damaa bëgg dund gu normal ndew Samba yow kan moo la mais soo demee ba may commencé duggoo ci ay problème di ma pousse ci problème non damay xool fu may noppali ko jee fu may dalloo man parce que kii bakkan la te jàmm la bëgg su ma ñëwee ci kër góor am jàmm joxuma ko dama koy wuti de ne bu ma la limee ci li ma nekk de waay Samba nag yaa ngi doog a wax sa soxla bu dee lii nga yor moo tax nga xam nga lan laa lay xamal bu dee la li nga yor daa rëy yaa ngi doog a wax sa soxla dangaa gën ci biti ba jàpp sa compin taase yoo yaay waxaale nga ba noppi de fi mu ne nii da ngay teg nat sa galaay Diboo lay jay ma ne gis nga nit ñee lay jay foo dee Diboo ñu naan kees gi daa baax dëgg la loolu ëppi kees gën la waxoo dëgg gis nga fi man xam nga sax gis nga du ma nekk fii sax di wax ba mar ndax fii benn jéega fii daagu muy man Diboo Sène boo defu nag keneen du fi daag waxoo dëgg laa la yow xam nga ma laa la wax te waxu goobu nga gas ko ba mu xóot nga delloo ko fa ko jëlee woon bàyyi ko bàyyiwuma ko sa leb bi ba ko sa leb bi ba ko laa damay lépp bés boo bàyyi laaj ma bàyyi lépp cim xool koog dangaa juga xool koog dangaa juga nit ñi di la jay boo waxee ñu naan moom waa ji mënu koo bàyyi ndax kees gi daa baax booyu la ëpp kees fi nekk te ay booyu ndaw yor kees yi mag li jëntiwuma la heure boo xëy laaj ma su ma génnee damay laaj nga may laaj noonu la affaire bi demee mais père kenn xamul looy nuroo père na mu naa la xam nga looy nurool ni képp xam nga képp ngeen nurool booy dox nii ngay def booy lan la yenu nga adduna c'est que da nga mën a yàq gàmm non da ngaa yenu adduna c'est-à-dire dox simple léegi mënoo ko xoolal sol normal dox simple ni quoi xoolal nii mais wuyu mais xool da ngay dox naa nii non c'est que yow père lu sa problème c'est que mën a bëgg su ma lay xool damay gis Léopold Sédar Senghor xoolal sa ngan di verre nga mel ni Windows mais xam lu ma jaaxal man xanaa yéen dañ leen a tëggal coupe non comprendre lu ma de coupe laa wax maanaam ku gën a ngandu tubéy da nga am looy gagné non c'est que père lii mode la lii moo xew lii xew temps fi ma ko téye ni woon nooy fi nga ko téye fi ma ko téye nooy pourtant li sa tubéy di réy lépp maa la gën a yaatu tubéy te xoolal lii ba mu amee léegi ëpp na 100 ans caay ëpp na téeméeri at mi ngi nii di réy rek moo tax fi yii ngeen xewal nii da ngeen ko fay fekk garaawu leen de ñun ñoo leen gën a garaaw lu xew c'est que père xam nga lu ma neex ci yow man ngaa wax ba génn ci booy ku ma ci dajanteel ba képp la ci roq bi bala nga faa génn da ngay décaissé libéré pas bi mais yow sa lamiñ yu rëy wii da ngay wax ba tàkk ma ni takkum naanaa teg mu ne la dem te doo ma jox dara waaye tey looy wax bu doo fi ba dara gis nga ko non tey mënul lambal poos bi tey li ma lay jox gën a rëy lambal poos bi père sama waay nga boo ma jox lu gën a rëy moom xanaa 30 000 lay doon ndax 10 000 la nga ma daan jox xem na loolu ñëwal ni croiser sa bras dugg Rambo waaw man yoroo sikki mu coono daal lii daal li maam Thierno. aywa allahumma laka sumtu wa dika amantu wala rifika afartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu. waaw léegi maam Thierno yow lan mooy sa problème. dara man su ma la gisee damay tiit ba sama xol bi banque moo tax. dañ laa wax ne man yàlla laa. déedéet yonent laa yow. déedéet man xale bu neex laa rek.
dama laa bëgg. yow man xaw ma affaire bëggante yooyu yow. xamoo luy bëggante. waaw taxal foofu nga wax sa soxla. ndax mosuñu la koo jàngal. maam Thierno ma dama laa bëgg te yàlla tax. waaw wala yow gisoo loolu. man damaa xamul affaire bëggante moo tax. di nga bëggante xam nga loolu. ah di nga bëggante yow xam nga loolu. di nga bëggante lu neex man ak yow te su ma la ko waxee rek di nga ko gëm. waaw dimbali ma ngir yow xanaa xamoo loolu. yow gisoo sa sikkim bi ni nu mu mel ni maam Thierno. dimbali ma sama non non bàyyi dimbali non dama la ndax yow gisoo noonu bi nga boowee nii. aywa dimbali ma ngir yàlla. ak man ak yow nu ñu kasee nii ñu war a nekk lu neex. sama yaay moo ma tànnal ay yére bi may génn. sa yaay danaa nduróolee ak man. xam naa ba muy génn daa fekk sama waaw léegi yaay. yow lan nga bëgg yow. damaa bëgg ñu génn lu neex man dama laa bëgg te yàlla tax. waaw dëgg la waaw xam nga man laa bëgg nga xam ko yéen dañoo nekk sax ci weeru koor sëru Ramadan Mubarak lan wax. waaw si weeru koor lañ nekk moo tax damay bàyyi bañ ndogu ba pare. waaw nga dox nànk ñëw suñu kër ma invité la. déedéet man du ma dem ci yooyu. waaw di nga ñëw de suñu kër laa lay waaw invité ngir yàlla waaw yóbbu ma la fenn suñu kër laa lay invité laa la caayin bu baax. waaw dëgg la man xam nga mooy lan mooy sama problème yow man bu tàng bi nga bëgg mbëggeel bu xaat bi man nag mbëggeel bu duus bi sax bëgguma xam nga ni day metti ah day metti ñu dagg suñu yaram di zembre nu ñu neexee. waaw dimbali ma ngir wala mosoo xam loolu yow. déedéet day metti de. waaw léegi bu lan nga dëgër bëgg bi lan bu nga wow bëgg kongo bu góore bi. ay waay lillaay wa rasul taxaw foofu nga cassé doléance ngir yàlla léegi fii lay taxaw waaw. yow gisoo ni nga ay boowee. waay sama sikki mi dama ko bëgg a yóbbu màkka xoolal dimbali suñu ma ndogoo ngir ba yàlla. pare. waaw première heure laa la may. waaw. da nga ñëw sama gaal ma tegal la caayin. muy sama nday wonsu billahi mina seytaan rajim laa xawla wala quwwata illa billahi lazim xool ko taatam mel ni poos ginnaaw man dinaa nekk fii di bëggante ak yéen affaire yi ñàkk fayda yi def ak boppam bi mel ni sar su mbokk. mun naa la xaa jox de. loo may jox daal yi booy sa daal yi di toll ni 16 21 boo ma ko joxee fan laa jëmee ak moom 35000 laa ko jëndee. waaw bu jaar 35000 nag mun nga xaa jaay 20000 de. kii booy su ma ko solee man wóor na ma sama koor du ma ko àggal yow sëf ma daal yi mooy père sa koor na yëm fii daal yi ku ko sol mën a dox 100 mètres non mbër nga quoi man yéen nu ngeen def bay génn ci man moo ma jaaxal man sol daal yi toll ni dox lu mat 100 mètres yow fa nga jógee mais nii da nga nekk si koor waroo fay nekk di sonal sa bopp. waaw dama ne fan nga jógee man daal yi nga sol dox ak moom gaal laa jógee ak daal yi uniquement pour gisante ak yow tey dama loolu jox wax alhamdulilah. waaw jox ma alhamdulilah. acca alhamdulilah jox ma c'est que nag yow père référence nga. non dama ni jox ma dem c'est que royukaay nga si koñ bi. loolu kenn waxatu ko li ma lay jox ni dafa sérieux père c'est que xaw ma sax nu ma la ko mën a expliquer waaw nii. est-ce que ma la jox rek benn yoon mu man fi mu ne man joxuma gënal explication jox ma dem sa doom yi ndey kumba waaw